mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. liman lam yuhibbani min ar-rijali wa nisa'i wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al lisani wa qalbi sakiray kama hindal mamati mahal imani yallahu sadid lisani nawwir janani saffi amani wasid baray wakum hisalana min sharri hasadin mahsharri famin wa sarrin ayni yallahu wa tarri sihrin wa darri khalqi insihim mahjinnihim wasawati summi yallahu wakun amami wakun khalfi wakun wasati wa fi yamini simali yarjayukuni babal hidayati mikhlaq al khawayati miftah ad dirayati yasal khalqin al wasani lanabluwannakum lisabirina ahasiban nasi likasibina bokk julli di bokk talibé yi no ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkel fasiyene del ci wat ak yeen ci seen waxtaanu alquran ci leen koy amalal di seen mbokk seen xarit Serigne Bakel wax xasaayid Ngabou kon mbokk yi di leen siyaara bu baax di xamal ne kon tay la laylatul qadar ñu fasiyene ci bàyyi xel bu baax inshallah xamna nak ñoo ci wara def aw waxtaan ñoo koy amale ci daairatu wa ta'awunu ala birri wa taqwa ñu ko amale ci jumaay Ngabou je inshallah rabbi taala yaat mu jot leen ko wax yeen mbokk yeen ñep rek amna ko bëgg top it mën nga ko top ci seen YouTube ba inshallah muy Ngabou Xam-Xam TV wala Bichri Ngabou TV boko ci topé rek inshallah dang ko ci mëna am bu soobé yalla mbokk yi sunu waxtaanu tay nak di waxtaanu alquran di leen fatani seen mbokk seen xarit la Serigne Bakel wax xasaayid Ngabou mbokk yi tay ñu fasiyene waxtane saar wo xamne saar bu kéemané la saar wo xamne saar la way daggi jambi ci digganteem ak boromam diko marale saar la woo xam ne dana tax jaam bi gën a nuur ci boroomam subhanahu wa taala saar la woo xam ne day tax jaam bi gën a joxe yitte yàlla sunu boroom day taxit jaam bi xam ne ndekete moom jàng alquran jaamu yàlla gu rëy rëy la waaye di ko jàng ci guddi yi dafa doon lu gën a ëpp daraja te ëpp aw yiw waaye day ndaxte alquran sax ci guddi la ko sunu boroom wàcce ndax loolu la wax ci alquran waaw te ci bis bu tedd bu màgg bi ñu jëm ci la ko sunu boroom subhanahu wa taala wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu dafay mata bàyyi xel kon alquran doon na lu màgg moo tax sunu boroom di soññ yonent bi ci muy taxawee guddi di jàng alquran ak di def ay naafil rawatina ci mujjug guddi gi wala bu guddi gi xasee ba xaaju guddi gi mu ngi tàmbalee ci minuit une heure jëm fajar kon loolu muy lu am solo waaye bokk na ci sababu nusuli aaya yi da ngay gis ne saar yi bokk na ci saar yi njëkk a wàcc ci alquran ndax bi iqra wàccee mu ne xam na ne yonent bi dafa demoon ci dañ ko waxoon ci sunu waxtaanu daawa ci yaay Xadija di ko wax naan ko muur leen ma sàng ma sàmmiloo nii lu mel noonu nag bi mu tollanti ko waatee dafa tiitaat delluwaat di ko wax naan ko sàng leen ma waaw sàng leen ma loolu nag kon mudassir ak musammil da ngay xam ne ñaari bokkul kon da ngay gis ne mudassir ku tëdd doon dallu la nekk ci lew gi yaramam ñu wax ko ne ko mu jóg dem xuppe tawaare kon foofu dem na ba xam ne foofu moom xam ne la ko tax a jóg mu doon nag xam ne ne kon ab xuppekat la war a doon koy waare la war a doon waaye nag bii nag moom day wane ne koo xam ne dañ koy yónni te xamagul li ne ci moom lan la mu tiit ci boppam ñu dëkk di ko orienté nag ngir mu bàyyi xel ci li nga xam ne yàlla sunu boroom mission bi nga ko yónni ak fi mu ko jëmee kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu ama am solo la waaye loolu liñ ci mën a dégg dafay daal di bari lool kon nit loo gis mu jaaxal la rek bu la yàlla wërsëgalee soxna su baax su nekk ci sa wet di la taxaw di la dimbale bu boobaa sa mission danga ko réussir te réussir ba dana doon lu ama am solo ba ñëpp danañ ci mën a jëriñ waaye moom soxna sa nit yàlla dana ko wërsëgal wërsëg bu rëy kon loolu lépp dañ ko ciy dégg
kon mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réussite na waaye jigéen a ci jàpp jigéen moo ko orienté jigéen moo ko teg ci yoon ndax ba mu jaaxlee kooku nga xam ne mooy Nawfal dégg maa Nawfal sax Nawfal ad-Dayri moo doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ca gàddaay ga ama yaakaar naa Suraaxata la non man damaa teewlootu tur wi daal maa ngi koy tuub bu baax waaye daal yaa Xadija da koo jël ne ko ñëwoon dem ci sama mbokkum doomi baay mi mu demee ci moom yoon koy wax ko li yonent bi gis ak yooyu yëpp ak dikke gi mu koy dikke na ko ñaari yoon ba ñett moom nag jaaxle na nag ci boppam léegi nag yow loo ci xam bi mu ko xoolee ci ne ko naamus bi daan dikkal yonent yàlla Muusaa mooy dikkal daan ne ko kii de ab yonent lay doon waaye ak neexoon ma fekkee ay mbiram xam nga kon yonent bi suñ borom wàcc na ci moom alxuraan ab diir te jox ko ndigalu mu woote ginnaaw bi yàlla suñ borom jox ko ndigal nag mu woo ay jegeña maanaam ay bokkam ginnaaw bi mu jox ko ndigal mu woo ay jegeñaalem ginnaaw bi nag mu wax ko nag mu xaañ mbir yi nag waaw mu xaañ ko nag yëkkati ko nag ca kaw waaw mu ñeen ñëpp kon loolu lépp saar wi ni da ci doon loo xam ne da ci am ak jeexantal lool kon loolu lépp danañ ko ci dégg loolu nag doon lu am solo doon lu mata bàyyi xel muy yaa ayyuha musammin moom saar wi ne nga xam ne yàlla suñ boroom mi ngi ko wàcce makkatal mukarrama waaye moom saar wi nag doonu ne aayam yëpp Makka la wàcc moom saar wi nag nañ bàyyi xel ne saar la wu kéemaane saar wu yéeme la te saar wu am doyo la wu amuk dayo la ci lislaam saar la woo xam ne mi ngi doon 20 aaya moom saar wi mi ngi doon 20 aaya te it li mu 20 moom kon xam na ne la muy jàpp ci kuy woote jëm ci biiru nit da nga bëgg ñu lay déglu te di la jox yitte nit ñi sopp la doon ko bàyyi xel muy wëddoodu waaw doon haadi ndeysaan doon baddi loolu lépp da nga ko ciy dégg ci saar wi loolu nag moom xam naa ñi yàlla may ñu géeju ci la saar ñooy gën a xam fi may waxe kon nag saar wi saar la boo xam ne mi ngi wàcc makkatal mukarrama doon 20 aaya waaye saar wi bi nga xamee ne xalam wàcc na rek moom moo ci tegu waaw bi mu wàccee rek moom moo ci tegu kon gis ngeen li ma doon wax waaw da ci daal di leer nañ kon nga gis ne moom daanaka ñoom bokk na ci saar yi njëkk a wàcc ci alquran waaye moom saar wi nag am na ci aayaat yoo xam ne wàccut makka madinatul munawwara la wàcc muy fukkeelu aaya bi ak fukkeelu aaya bi ak benn ak 20 aaya yi waaw ñetti aaya yooyu yëpp nag ñi ngi wàcc madinatul munawwara waaye li ci des lépp fukk ak juróom-ñaari ci des yëpp ñi ngi wàcc màkkatal mukarram kon saar wi ngeen bàyyi xel ne makka la wàcc waaye am na ci ñetti aaya yoo xam ne madinatul munawwara fa la wàcc allahu akbar a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuhal musammilu qummil layla ilaa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'aana tartiila innaa sanulqii alayka qawlan saqiila inna naasi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila inna laka fin nahaari sabhan tawiila waskur isma rabbiki wa tabattali ilayhi tabtiila rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaaha illaa huwa fattaqishu wakiila wasbir alaa maa yaquluuna wahjurhum hajran jamiila wazarnii wal mukassibiina ulin nahmati wa mahhilhum qaliila inna ladaynaa ankaalan wa jahiima wa tahaaman zaa gussatin wa azaaban aliima yawma tarjufu al-ardu wal-jibaalu wa kaanati al-jibaalu kasiiban mahiila innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shahiidan alaykum kamaa arsalnaa ilaa fir'awna rasuulan فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا
يوما يجعل الولدان سيب السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأحسن أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم الله أكبر mbokki saaru kéemaana liñ ko waxee rek ko gis di nga xam ne saar la boo xam ne soññee na kon yow nit ki liñ ci mën a jàng te it bari na lool ci diggante nit ki ak alxuraan yow mi jàng alxuraan bu ne mënuma rek wala bu ma ko jàngee dama koy yàq wala man na ma ciy juum wala nangam na nga xam ne kii defar mooy yàq na nga xam ne it kii jéem mooy mu jéeman kon lépp loo topp te bàyyi bu yàggee suñu borom wan la yoon wa kon alquran yow mi koy jàng bul jàpp ne dama mage dépassé naa fu may jàngi déedéet ndax yonent bi ci ñeen fukki atam ci la tàmbalee jàng kon yaakaar naa bu dee ak mage foofu la mën a yem waaye dem na ba ci juróom benn fukki atam ak ñett teewul muy jàng kon la Seydina Ali waxoon ne nit ki moom fi mu gënoo jamono ba fi muy faatoo jàng du fi wees kon nit ki saa yoo xëyee rek góorgóorlu ci jàng alxuraan nag yow lépp loo xam ne jàppandi na ci yow rek mu néew mu bari donte ne benn aaya la muy aayab su ma nasara dong nga mën ci alxuraan mën ko koo jullee moo xam nga man aayab muddahamataani kese ci alxuraan mën nga koo jullee ndax booy xool daanaka alxuraan ñaari aay yooyu ci gën a gàtt su ma nasara ak muddahamataani te teewut boo mënee ñaari aay yooyu dong saa yoo taree fatiha ba noppi ne su ma nasara du tee boo jullee julli ga wér saa yoo jàngee fatiha ba noppi ne muddahamataani du tee julli ga wér kon li am solo mooy yow jàngal li jàppandi ci yow ci wàllu alxuraan kon alxuraan moom loo ci xam rek mu néew mu bari bu ko xeeb bu ko nawit nag waaw ndaxte naw tey waral woruk saytaane te wal xiyaasu billah te saytaane bu la fexeele mënul la dara fam lay jaare mooy ci woru nit ñu baax ñu bari fi leen saytaane fexeele ba jàpp leen mooy ci woru nga dem ba naw sa jëf te loolu bokk na ci nga xam ne dañ koy tere mbokk yi muy saar wu yéeme woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la mu ne ci turu borom bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom sunu borom mi nga xam ne mooy borom mbir yi waaye moom sunu borom bi nga xamee ne lépp lu am moom sunu borom moom la soob mu amal loola waaye moom sunu borom mi nga xam ne nag mooy borom xéewal yu dijj yi nga xam ne da koo sëmbërtal ci mbooleem mbindaafonam yi ñi koy jaamu ñi ko jaamuwut ñi ko gëm ñi ko gëmut ñëpp la ci yamle jël yërmandeem sëmbërtal ko ci moom sëmbërtal ko ci ñoom ak i xéewalam ci mbooleem mbindaafonam yëpp saa yoo xëyee di dox ci kaw suuf loo taseel xamal ne mbindaafonam sunu borom la soo ko xamee ak soo ko xamul nanga ko jox war ma te bàyyi xel ne loolu kat sunu borom moo ko bind ni mu la bindee
defaloo yàlla lu tax mu bind la waaye moom it defalut yàlla lu tax mu bind ko waaye moom rek la coobare woo moom sunu borom nam ko waxoon démb rek nañ ko waxoon démb ci sooratu Mudassir nga xam ne lu mën a am yàlla sunu borom moo jëfandikoo coobareem ci amal lépp muy yow mi baax muy yow mi nekk ci safaan na nga xam ne lépp coobare sunu borom rek la kon nag nga gis ne alxuraan moom njëlbeen gi lépp tawhid bu leer naññ la jàngale ngir nit ki man bàyyi xel digganteem ak boromam mu ne ci turu borom boobu daal nga xam ne mooy borom xéewal yi nga xam ne daj na kap ci laay tàmbalee samay wax ak samay jëf waaye borom bi nga xam ne mooy borom xéewal yu sew ya wala borom xéewal ya nga xam ne da koo xereñe xéewalam ya nga xam ne da koo xereñee lool jagleel ko nag ñi nga xam ne ñoom dañoo sonne woon ci doon ko jaamu fii ci àdduna topp ndigalam yi bàyyi teeram yi mboolem ndigalam yi nekk ci mboolem tere yépp ñu teet ko wattandiku ko moytu ko yàlla defal leen ci tawféex ba tey ñu fekk ci seen borom waaye ba ñu faatoo yàlla suñu borom sa mbërtal yërmandeem ak xéewalam ci ñoom muy xéewal yu sew ya jagleel leen ko mu tàmbalee ca bàmmeel ya ba keroog barsàq ba bis penc ba keroog ñun génn ca pang ba nekk ca bis penc ba waaye ba keroog ñuy nekk ca naan ca déegu Kawsara waaye ba nañu fay jugee nag ba tàbbi àjjana sax fa dàkk te dootuñu fa jóg mu ne daal ci turu borom bu màgg bu teet boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow nga xam ne yàlla suñu borom ñun ñi sax ñooy def fu mu toll di tudd tur woowu waaye tur woowu suñu borom da ko warmaal lool te yàlla lu mu warmaal koo ci gën kon nag tudd gi ñu koy tudd waaye nag lii suñu tawfeex mooy ñun tudd gi ñu koy tudd ñun xéewal la ci ñun di tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd ci ñun xéewal la ci ñun mbooleem xeetu yonent bi di wax Seydina Muhammad sunu sang Muhammad loolu ay xéewal yu yaatu la ci ñun xéewal yu sëmbarta la ci ñun ak julli la ci ñun waaw na ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu cay teg nag mooy texe gi ci ñun waaw julli googu ñuy julli ci moom di ko barkeloo ci julli gi suñu borom julli ci moom ak i malaakaam moo tax mu ne ko yow Muhammad yow mi muuru yow mi nga xam ne dangaa sàngu waaw wala nga ne yow ko sàngu kii sàngu allahu akbar ko yow kii sàngu jugal di julli ci guddi yi waaw jugal di julli ci guddi yi te ngay julli ci guddi ga rawatina ba mu desee lu néew maanaam ca fajar ga maanaam fi njël di jóge jëm ci fajar njël maanaam di jugal njël del jug njël waaw di julli jëm nag fajar allahu akbar loola mooy lan mu ne ko mooy xaaj ba nga xam ne yàlla suñu borom xaaj na ko guddi ga fa guddi ga xaajee xabartiku nag jëm ca fajar ga muy xaaju guddi nag moom mi ngi tàmbalee ci minuit jàpp 1h jëm 2h xabartiku ga nag dem ba yegg ca njël ga jóge ci njël ga dem ca fajar ga banam yeggee ci suba ga waaw bana muy dugganteeg suba ga nga xam ne mooy da ngay gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yu mu génnee yu mu dikkee àdduna laa bëgg wax guddi gi mënul ne maa ko moom bëccëg gi mënul ne maa ko moom waaw ñoo ko séddoo allahu akbar moo tax mu ne ko ca xaaj guddi ga waaw ca xaaju guddi ga waaw ca xaaj ca guddi ga la mu ca wane mu jëm ca tuuti ci lu tuuti waaw ci lu tuuti mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba nga jugee di julli nag ca xaaju guddi ga waaw ca la tuuti mu ne bu ca yam de wala sax dee ca dolli di ca teg nag di jàng alxuraan ci njàng mu leer waaw dee ca teg di jàng alxuraan kon te di jug di jàng njël moo tax loolu moom ñun ñu ne woon ci daara ji xam nañ ci dara di gis nañ ne bind bi nga jàng ci marax mu të mokk soo ko jàngee njël day mel ne dañ koo ubbi rek dugal ko ci sa biir xol bi te dootoo ko fàtte li nga jàng ci njël ni nga koy mane mokkal ko sax bokkut ak li nga jàng ci yeneen waxtu yi loolu moom secret la boo xam ne seen daara yi dañ cee bàyyi woon xel lool waaw alxuraan ji nga jàng ci guddi gi ba mu dugg ci sa dënn du yem ak sax ji nga jàng ci bëccëg gi waaw kon loolu ay xereñ la yoo xam ne suñ borom daf koo xereñ moo tax mu ne nag wala sax bu ca yam de del jàng ci guddi alxuraan dee ci jàng sax alxuraan ginnaaw ba nga jullee dee ci jàng alxuraan te nga koy jàng nag njàng mu leer loolu nag yéefari Makka yi dañ daan tere kuy déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jàng bi ko suñ borom waxee nag muy jug guddi di jàng alxuraan di ko jàng mu neex loolu sax tax na am na ñoo xam ne alxuraan jooju ñu daan dégg ci yonent mu koy jàng moo mujjee sabab seen ak ngëm ku mel ne Seydina Omar ci la bokk ak ñeneen
waaye yéefari Màkka yi dañ daan tere bu yonent bi daan jàng ñu bari dañu ñëw di ko déglu ñoom ñu daal di tere ne buy jàngati na ngeen xam ne yéen ñëpp bu Muhammad di jàngati bu fi kenn jaar bu ko kenn déglooti waaye buñ ko waxee waxi teewut bu guddigee ñoom ñëpp dañuy làqatu di jaar ci mbedd yi di làqatonte di ñëw di ko déglu ba fajar bu fajar gi xar nag ñoom bu ñuy ñibbi di gisante ñoom ñëpp nga xam dañ daan ñëw di déglu kii ba ci mujj gi ñoom nag ñu daal di wax daan ne waaye ñun ñooy kilifay Màkka yi bu ñuy teree nit ñi naan leen bu leen déglu alxuraan ba noppi ñun ñuy jóg guddi mu jaral ñu bàyyi suñuy lal ñëw di ko déglu ci li muy wax kon bu ko waa Màkka yi xamee léegi ko dootul mën a tereti kenn ñoom nag ñu daal doog daan ne kon léegi nag araamal nañ suñuy kanam ak suñuy nopp ci di déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool leen ñooñu day tuskare ñeel na leen de waaye day nekkete jàng alxuraan guddi sëñ bi moo dàq sax lem ci gémmiñ moo tax mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nun sa borom day fas yéene maanaam fas nañ yéene gàll la wax ju diis waaw fas nañ yéene gàll la wax ju diis wala nga ne xalseet nañu la ga wax ju diis muy alxuraan ndax ku ne xam ne jamono boobu alxuraan benn saar rek a wàcc ak saar wii nii ci topp nii ak saar wii ñuy waxtaane mu diis lool ci yonante bi métti lool ci moom waaye yàlla suñu boroom jox ko ndigalit sant ko sëmbërtal ko waaye yàlla suñu boroom nag xamal ko ne ko fa lii ñu la jox rek li muy diis ci yow xalseet nañoo jël ko gën a diis dolli ko ci yow muy ñaari saar wàccagul mu des 112 kon kéemaan la waaye yàlla suñu borom ndekete mi ngi préparé yonent bi di ko waajal ndax jàng alxuraan ci guddi gi day yaatal dënd góor yàlla day tax lu ñëw nga mën koo dékku di jàng alxuraan guddi day tax lu ñëw nga mën koo dékku rawatina nag ci njël waaw day tax lu ñëw nga mën koo dékku te alxuraan lu mu bëri sa dënd dana ko mën a àttan danga ko mën a dékku ndekete suñu borom bi mu koy sant lii boobu ñu ngi koy waajal loolu moo tax sunu mag ñi kenn du moom sunu mag ñi kenn du ñoom ci dégg gun dégg alxuraan ku jàpp ne damay wax ne jamono ji boo jàngee tuuti amuk yeewu jàpp ne yeewu te gi nekk ci yow nekkutoon ci kenn wala nga jàpp ne ñi njëkkoon di jàng dañoo amutoonuk dégg yow yaa amuk dégg na nga xam ne yow ci sa jëmmi bopp yow yaa amutuk dégg ndax ñoom kenn du ñoom xoolal niñ déggi alxuraan moo tax ñu fent ñoom mag ñi ci seenum jàngale di jàngale marax di jàngale njël xoolal donga bi jàng marax di jàng njël alxuraanam du yem ak ki nga xam ne bëccëg ba bëccëg lay jàng waaw moo tax jàng loolu seen jaar yi xam nañ ko kii jàng di ñibbi nga xam ne du jàng guddi bokkut ak kii jàng marax ak njël moo tax loolu sax dem nañ ba tubaab bi sax dañ ko découvrir tax na moo tax fii mu ne seen doom yi buñ demee ci école yi sax jàng yi bu ndikkee guddi gi dañ leen di wax naan dem leen ngeen xaw ma répandre lañ koy xaw ma lan seen leçon yi waaw su ko defee yow mi jàng boo dikkee ñun la demal nga muraaja ji nga dem nafar ko soo xëyee rek day yomb ci yow day facile kon loolu da nga ko ciy déggee ci saar wi te mag ñi déggin woowu dañ ko am ñu dem ba nit ñuy dox ba science découvrir ne doomi aadama ndekete guddi ci ngay sa xel ci lay gën a ubbikoo ci ngay gën a kii ba ñuy bindkat yi téere yëpp ñu ci ëpp guddi la ñuy bind moo tax suñu mag ñi kenn du ñoom ñu dégg alxuraan lañ ñu yàlla defal fasaaxa lañ allahu akbar ndax fukki alxuraan mu ngi doon téeméeri saar ak fukk ak ñeent kon gis nga ko mujj na jàppandi lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ko yow yonent bi nag li nga xam ne jàng ko ba kii dee ko jullee li nga jàngoon ci alxuraan yi dee ko naafila di ko jullee ci guddi waaw ndax julli guddi kat moo gën a nangu te moo gën a leer ci am njàng ndax guddi moom boo jàng fu nit toll rek di dégg sa baat mu leer naññ ci moom ndax guddi lépp day dal ngay teewlu sa mag borom gi nag di jàng mu bir na la lii ngay jàng waxi sunu borom la allahu akbar moo tax mu ne ko kon gi ma lay gàcc ci guddi gi nag ngir bëgg rek njariñ ndax am nga ci bëccëg bi maanaam jot gu gudd am nga ci bëccëg bi jot gu yaatu waaw loo xam ne loo bëgg a lijjanti rek mën nga koo lijjanti ci bëccëg bi kon bëccëg gi suñu borom da koo def ngir ñu mën ci yëngu di lijjanti doxuk bokk jokkuk mbokk waaw demlante dikkalante liggéey waaw jariñante waaye guddi gi nag nga delloo ko ci sa borom allahu akbar moo tax gis nga ko lim ko wax am nga ci bëccëg bi lu yaatu waaw waxtu yaatu woo xam ne mën nga ko am nga ko ci bëccëg gi lépp loo bëgg a lijjanti ji rek mën nga dem lijjanti ji loola moo tax bu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag lii lépp nag lan nga ci war a def
mooy kon na ngay fàttaliku di sant yàlla sa boroom waaye na ngay fàttaliku di tudd yàlla sa boroom bi nga xam ne nag mooy boroom lépp ci mboolem weeram yépp moom waaw ngay tudd sa boroom di ko fàttaliku di fàttaliku sa boroom bi nga xam ne moo bind lépp sa boroom bi nga xam ne moom moo la moom te moom ba faw mooy moom ba faw ci mboolem weer yi nag waaw kon nga xam ne fukki weer ak ñaar yépp guddi yeeg bëccëg yi lan la ci jaam bi war a saxoo mooy xam ne day sun boroom la mu wax mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon nag fàttaliku geeg tudd ki mooy wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin waaw sayazakkaru man yaxsha waaw beneen bi sax foofu la moom beneen bi ca foofu la man ca sabbi isma waaye beneen ba ca tegu it faskuruni askurkum waskuru li wala takfurun waaye wa zakiri in nafaati sikre allahu akbar mu ne ko day sa borom boobu day ñu ngi koy bàyyee xel rek te gën koo xam te sóor ko mooy sa borom bi nga xam ne daal moom penk moom saw bi waaw sa borom moomu daal moom penk bi moom saw bi te amul benn yàlla wala amul jenn yàlla wala amul kenn koo xam ne nekk na ci dund bi jenn yàlla judul moom waaw judul moom kon nag na nga wéeru ci moom te bàyyee ko sa bopp te wakkirlu ci moom sunu borom subhanahu wa taala moo tax nag biñ tàmbalee di ko ŋàññi mooy ŋàññ yooyu ñu ko daan ŋàññ naan daa dof ak li muy wax du alxuraan ak ay léeb yu fi jaaroon laag luñ koy nettali guddi la rek muy ñëw di ñu ko waxaat di ci sonal lii du alxuraan lii waxi nit laag comme yu mel noonu yooyu yépp déggoon na ko waaw moo tax mu ne ko kon yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñal mboolem wax yi ñu lay wax yépp nanga ko muñ waaw muñal te nga gàddaay leen waaw gàddaay gu rafet nag na nga leen gàddaay waaye gàddaay gu rafetal kon nit danga ko gàddaay gu ñaaw mooy nit kenn du ko beccingal ndax gàddaay gu rafetal lool nag lan jublu mooy la daloon Yunus ibnu Matta moom mu bañ a dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yunus ibnu Matta moom da doon daw waaw ndax bañ ne bàkk am na mbugal mu war a ñëw moom yàlla suñu borom joxu ko ndigal te ab yonent ñoom ñëpp waru ñooy def lu dul rek dañ ci am ndigalul yàlla waaye moom mu bëgg a daw génn yàlla nattu ko banañ tegoo bant juróom ña ñu sóob ko moom mu bokk ci ñan sóob ci géej ga ba jën wan na ko ak la ci xew lépp waaye moom yàlla suñu borom loolu lay bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu gàddaay aw ñoñam te amu ci ndigalul yàlla moo tax mu ne ko gàddaay leen gàddaay gu rafetal nag mooy nga maandu ci ñoom waaw mooy nga nekk ci seen biir waaye nga maandu ci ñoom bañ a defanteeg ñoom bañ a kiyanteeg ñoom bañ a def dara waaw yow daal nga nekk ci li nga nekk bañ leen a déglu ci seeni wax ju ñaaw ji ñuy wax ju ko jëme ci yow lu mu ci mën a doon nga bañ leen a faale suñuy wax sax loolu nag la Sëriñ Tuubaa doon wax ci nax ju mu ne da nga toog ni sax mu lay ŋàññ waaye boobaa na nga sàlloo ŋàññ gun la mën a ŋàññ da nga ne waxuma de donte ne xam nga ne yow lay wax waaye bu ne kii yow lay waxal di nga ne déet da est-ce que du keneen lay waxal waaye du man waxut ak man allahu akbar kon gis ngeen yàlla suñu borom ni muy yare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla suñu borom ku mu waajalal boppam yar la faaw nga yaru moo tax wa innaka la ala xuluqin asim kenn mënu ko caa fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li jafe-jafe yi met lépp nag yàlla nga koy defar rek waaw di jël mboolem jikko yi baax yi di ko def ci moom waaw ci yàlla suñu borom moo tax mu ne ko kon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi nga xam ne seen alal da leen a doy ak seeni daraja ba tax ñu di la kii mu ne ko bàyyee maag ñi lay weddi bàyyee maag ñoom ak ñi am alal ñi bàyyee maag ñoom te nga muñal leen tuuti waaw muñal leen tuuti waaw kon yàlla nit sax du tooñ rek yàlla daal di def intervention day xool ndax kii dana jéggalu wala du jéggul ndax dana mujjee gindiku wala du gindiku muy doog a jëflanteeg moom ca na muy jëflanteeg moom moo tax mu ne ko ñi lay weddi ak ñi nga xam ne ak borom alal yi nga xam ne ñoom seen alal doy na leen mu ne muñal leen tuuti ba xam ak leer yàlla mën na leen a wërsëgal ak leer ñu dugg ci diine wala ndax nit mën na lay ŋàññi gu metti yàlla mujj koo defal wërsëg mu mujjee far bokk ci ñi lay défendre waaw ni mu meloon na ci Seydina Omar ku amoon daraja la ku yàlla joxoon cër la ba daana yonent bi sax daan ñaan ne yàlla sunu borom nag ma wërsëgal ci ñaari Omar yi Omar ibn al-Khattab aw Omar ibn Hisam muy Abu Jahlin ndeysaan moo tax foofu sax mag ñi dañuy wax ne nit ki war nay moytu di tëdd
tëddenu ndefenaay mooy tëddenu saytaane ndefenaay ndax ndefenaay dafa doon tëddin woo xam ne saytaane noonu lay tëdde mooy tëdd jël sa biir teg ko ci suuf jël sa ñaari loxo teg ko noonu mel na lu sëndamtalu ci sa jë noonu tëddinu saytaane la wax ne nañ ñaan googu bi ko yonent bi ñaan Abu Jahlin noonu la tëdde waaw am na ci sax ñoo xam ne téere yoo xam ne tawil nañ ko daan ne ñaan gi ñëw na ba tiim Abu Jahlin fekk ko mu tëddinu saytaane mu taxaw ab diir ngir bëgg a xaar ba xam dana wëlbati waaye mu toog taxaw diir wëlbatikuwul mu dem fekk Seydina Omar tëddee nday joor di nelaw leer ga dugg ko moo tax Seydina Omar dafa jugoon ngir bëgg ne day rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeru diine dugg ko mu mujjee dugg ci diine allahu akbar moo tax mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne nag dañ laa weddi nag ba nga xam ne ñoom mujj ne ñoom xam nga ne ñii moom doonu ñuy gëmati moom ku mel ne mooy ñooñu ma doon wax fan yi rek ku mel ne Abu Jahlin Samha Hutayba Hutba Rabiha Walid waaw ñoom ñëpp nga xam ne daraja yi amoon tax na ñu mujjee daal kii ban dem nag ba xam ne ñii moom doonu ñuy gëmati moom moo tax mu ne noo ngi leen di waajalal yàlla suñu borom xam ne ko ne ko yow yonent bi ñii di rëy lu ci sa kanam ngir seeni doom ak wala ngir seen alal ak di la weddi rek te teguñu ko fenn man yàlla sa borom maa ngi leen di waajalal sawara woo xam ne daal dafa ànd ak ay jéng waaw sawara wu ànd ak i jéng muy sawara su tàng jër waaw comme nañ ko xam sawara woo nag mujj na koo leeral ne sawaraw saqar la waaw sawaraw saqar woo xam ne moom waajalal na leen ko tam ànd ak i jéng waaw muy safara su doy waar allahu akbar kon loolu yow nit ki li nga ci war a jàngate mooy ñii kat dañ leen a indil ak dëgg ñu weddi ko kon képp ku ñëw ci yow indil la dëgg nanga ko nangu te yàlla tax ndax yàlla muccal la waaye képp koo xam ne indil nañ la dëgg nga xam ne lii dëgg la waaye ki ko indi neexuma wala ki ko indi nangam teg ca nangam ba tax rek nga xool foofu noonu bañ a jël dëgg ga na nga xam ne loolu moom màndargam waa sawara la waaw nitug sawara mooy dégg dëgg ba noppi xam ne lii dëgg la mu bañ ko dëgg nag bokk na ci liy dimbale ab jullit mooy boo déggee dëgg ak ci ku mu mën a baw rek nga jël nangu ko te xam ne ab jullit dëgg rek moo koy tegaat ci yoon yi saa yoo wàccee raay bi dëgg moo lay delloo si waat ci raay bi ak ku la ko mën a wax waaye mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu keroogee seen alal yi nga xam ne ci la ñuy def comme ni waa Màkka daan def di woote ak feet defar ay fruits di lekk di ko ñaawale julli ñi di ko ñaawale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ne moom ku ñàkk la ko amul dara waaw ku ñàkk la ko amul dara moo tax mu ne ko ak yow ma ca nag sawara si ak i jéng waaye ak aw ñam woo xam ne da leen di fotloo ànd ak mbugal mu metti moo xam ne moom xaroo naa leen ko ca sawara xam ne ñoom kon ñam mu leen di fotloo muy ñamu sawara waaw ak mbugal mu tar mu tàng mu metti mooy ànd ak mbooleem mbugal yi nga xam ne yàlla suñu borom dana leen ko mbugal ñoom weddikat ya mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii di la weddi day dañoo xamut waaye ay bu keroogee waaw mu ne ko bu keroogee bis bu suuf si maanaam dem ba buy wal buftu beeg comme la ca war a xew ak tukki ga loolu la koy fàttali mu ne ko ay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bu keroogee ñii di la wedd dañoo xamul rek waaye ay bu keroogee bu bis ba suuf seeg doj yi àndandoo lépp di dag-dagi di rëg-rëgi waaw àndandoo di dag-dagi waaw tund yi mel ne tund doj yi nga xam ne ñoo téewoon suuf si mel ne mujj nooy ner ba mel ne sunguf waaw ñoom ñëpp tund yi nga xam ne ñoo téewoon suuf si ànd ak lépp di dag-dagi lépp di rëng-rëngi di yëngatu waaw doj yi mokk rumbax ba mel ne pënd comme ciment ni ngeen gis ciment ni muy nooyee nga xam ne day boo ne ko ëf rek mu tasaaroo mu ne bu keroogee léppay àndandoo dag-dagi gën a mokk sax loolu waaw mel ne suufus beeñ wala nga ne mel ne suufas joor wala nga ne mel ne suufus ciment mel ne ciment bu ñu dëbb ba mu nooy ba defar ko ni muy doone pënd wala nga ne mel ne fëriñ ci sunguf waaw ci nooy nga xam ne fu ko ngelaw jegee rek mu tasaaroo allahu akbar kon nag nga gis ne kon waa Màkka ñoom seen mbew gi jéggi woon na dayo yàlla bu demee ba leen di jëlal exemple ci Firawna di leen fàttali comme Firawna
te kon xam na Firawna moo bokk na ci ñi gënoon a dëgër waaye bokk na ci ñi gënoon a wow xol te moo ne Firawna ak njëlbeenam gëmoon na yàlla waaye daa dem ba beewte gu métti dikkal ko lan moo sabab moo tax wér-gu-yaram gu ëpp nit ki ab jullit saa yooyu wér rek te doo yëg tawat ci sa yaram bay boo nga tiit te xam ne boo xefee ak beewte mën na laa dugg loolu sax mag ñi dañ ciy wax ne ñoom buñ la masaana defal dara boo leen di ñaanal la ñuy xamee ne ñaan ga nangu na mooy lenn yàlla nattu leen ñaam damm wala ñu tawat wala loxo dal leen wala yu mel noonu waaw seen yaram daal am na ci si ñu xam ne ñaan ga nangu na ndax yàlla moom ku mu teg tawat rek day wane ne fàttewu la waaw day wane ne fàttewu la tax mag ñi dañoo dégg alxuraan moo tax waa Màkka seenu féttéerlu ak fi ñu tolloon ci féttéerlu ba yàlla di leen fàttali comme Firawna nga xam ne kon ñoom seenu féttéerlu doyoon na waar waaye loolu mat naa bàyyi xel moo tax mu ne ko ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag wax leen ni ñoom yéen waa Màkka yónnee nañu ci yéen ab yonent waaw muy seede ci yéen ab yonent muy seede ak ngëm ak di leen wax lan lu leen di jariñ kon loolu mu mat a bàyyi xel yéeme na de yàlla suñu borom lim leen wax yéen waa Makka yónnee nañu ci yéen ab yonent muy seede kem li ñu yónni ci moom kem la ñu yónnee woon ca Firawna ab yonent waaw Firawna yàlla suñu borom yabal ci moom ñaari yonent Muusa ak Haaruna waaw akub dëggalkat muy Yuusufa ibnu Nuun mu ànd ak yonent yàlla Muusa doon ab santom nga xam ne kon li sunu boroom wax waa Makka yónni gi mu yónni yonent bi ci ñoom waaw mu seede ko comme ni mu yónnee woon Muusa ak Haaruna ci Firawna kon loolu lu mat a bàyyi xel waaye kon moom nag yónni na ci ñoom muy yonent bi gën ci yonent yi muy xayrul alamin boole kooku dëggal katam mboolem lu yonent bi wax buñ ko bëggee weddi mun leen dëgg la moo ko wax waaw kon dëgg la moo ko wax waxu ko kon du dëgg Seydina Ababacar kon muy lu yéeme moo tax mu ne ko yónnee nanu ci yéen ab yonent muy seede kem nañu yónnee woon ca Firawna ab yonent kon nag la daloon Firawna yéen bu mu leen dal ndax Firawna daa gàntal amoon yéene sax faagaagal yonent yooyu noonu kon yéen waa Màkka li daloon Firawna bu mu leen dal kon nga gis ne suñ boroom fi mu fekkoon waa Màkka ci seenu doyadi ak seenu ñàkk gëm ak seenu kàccoor ak seenu caay-caay ba tax mu yebal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan lan dànkaafu ci bépp fan te Firawna gis ngeen moom ni jikko ji yàq la yoroon te Firawna it dafa ne woon ci suuf di yàq rek ñoom ñii nag noonu da leen a gaaroon ba daanaka dañoo xawoon a yegg foofu moo tax suñu boroom di leen jox misaal yi di leen ko fàttali moo tax kon yónni gi mu yónni yonent bi ci ñoom comme na mu yónnee woon ci Firawna ab yonent waaye nag yemu ca de mu daal ne leen ba tey suñu boroom ne leen yéen waa Màkka Firawna de moo ne bi ñu ko yónnee ab yonent mu ne leen Firawna daal di mooy yonent ba waaw nee na nag ginnaaw ba mu mooyee yonent ba nga xam ne yónnee woon nañ ko ci moom yàlla nee na ñu daal di koy jël nag njël mu metti mooy faagaagal ko yàlla da koo jël génne ko fa mu nekkoon ca palem ba yóbbu ko ba baxaru xalsam labal ko fa waaw kon waa Màkka yi looloo leen dal de ba leen yonent bi dikk leen ñu bañ yàlla da leen a jël yóbbu leen ba Badar rey leen fa ñoom ñëpp waaw mbooleem ña taxoon ñu bari bëggoon a gëm ñuy nekk ci seen diggante den yàqal yàlla da leen a jël comme na mu jële woon Firawna jële ko ca paleem ya génne ko ca dëkkam ba yóbbu ko ba baxaru xalsam labal ko mbugal ko fa faagaagal ko moom ñama ànd noonu la yàlla suñu borom def ñii nga xam ne ñoom it dañoo wonoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a yóbbu ba foofa nga xam ne mooy Badar ñoom it mbugal leen fa mbugal mu metti waaw wallaay ndeysaan ba tey yàlla suñu boroom dañu di wax ak ñoom waa Màkka de mu ne leen yemut ci li ma leen wax ci faagaagal gi ma faagaagal Firawna ci ba ma yónnee ci ab yonent waaye yéen ana naka ngeen di ragale yàlla seen boroom waaw te bu ngeen xamoon day da ngeen ragal yàlla seen boroom ragal gu tar
moo tax kon yàlla suñu borom xamal leen laaj leen ana naka ngeen di ragale yàlla waaw su ngeen di weddi ragaloo leen yàlla waaye yemoo leen ci ngeen di weddi bis booba mooy bis penc ba mu ne bis penc booba day akum tiitam bis penc boo xam ne tiitam ma dana bijjaawloo ab liir boo xam ne day doog a gane jamono nii doonub liir waaye taraayu bis penc ba ak tiit ma fa am ab liir dana tiit ba mujjee bijjaaw waaw mën na ko loolu sax ndeysaan da ngay dégg sëñ Sam Mbaye daan ci wax lu bari da ngay dégg sëñ Sam daa ci soññee lu bari nga xam ne liir boobu bijjaaw boobu bu ko ganee ñu ne ko waaw yow yaa ngi juddu doon ab liir weex sa karaw ñuul kuk nga jékki-jékki nii bijjaaw ba weex tàll nii mu ne tiitaange dama tiit laa def ba tiitaange loolu moo ma bijjaawloo ana lan moo tax nga bijjaaw boobu kon lan moo koy sabab tiitaange loolu lan moo ko sabab ci yow ba tax nga bijjaaw te amoo bàkkaar defoo dara ñu xamal leen ne leen yàlla mooy borom jaam ñi jaamu kook bañ koo jaamu lépp tekkiwul ne moom mooy borom jaam ñi ca coobareem lay jëfandikoo ci jaamam dama njortu ndax man yàlla man na ma dugal àjjana wala man na ma yóbbu ca safaan ba donte ne defuma ko xëy na man na maa def lu ma yëgut ci juddin bi ni ma juddoo rek man naa cee def noo xam ne yëguma ko wala sax yàlla dana bind loo xam ne day bir ne kii ci mattum sawara la bokk wala sax mu def kii mu bokk ci ñi nga xam ne moom donte ne jaamul yàlla benn yoon teewut ci ñi nga xam ne dañuy dem àjjana ci la ñu bokk ñi nga xam ne nag ñoom dañuy bokk ci mattum sawara mooy comme ku mel ne gone googu nga xam ne moom la xuddar rayoon te yonent yàlla Muusaa doon ko ci sikkal mu xamal ko ne ko dama ko rey ci ndigal suñu borom mu ne ko gone gi amul bàkkaar defagul dara nga koy rey def nga lu ëpp xuddar daal di faq mbagg mi xëcc ko génn yax bi woon kooku ñu bind ci kaafirun laa yu'minuuna abada kon am na ci ñoo xam ne donte ne musuñoo jaamu yàlla benn yoon teewut it ay yéefar lañ yàlla moo leen namoo noonu am na ci ñoo xam ne donte ne jaamuwuñ yàlla yi benn yoon yàlla moo def ci ñoom ne ay nit ay jullit lañu doon niti àjjana lañu allahu akbar mbokk yi alxuraan dafa neex te bëri ay sew-sew te yéeme lool te saa yoo koy jàng di ko settantal rek di ci gën di gis loo gisutoon kon lii yéeme na ab liir dem ba tiit ba bi jaaw allahu akbar kon tiit mooma màgg na mu ne bu boobaa day keroog bokk na ci tiitaanga la mooy su asamaan si dee xar ca diggam ba bu matee mooy gis ngeen rek asamaan moo tax yàlla wallaay ku ko ñeme da laa fàttalikuwut boppam gis ngeen jamonoy nawet nit ñi ni ñuy fàttalikoo yàlla di bàyyi xel yàlla suñu borom gis ngeen nawet bi ni muy def bu yëngu xërëng rëng mu diis lool asamaan si nga gis melax yi nga xam ne yow bala moo taw bay séer yow lu ne mën na la cee gaar waaw moo ne nag su asamaan si nag dee xar di xar-xari di yëngu di xar-xari waaw noo ngi jégalu kon nga xam ne asamaan si yëngu gi muy yëngu di xar-xari mu ne nag bu boobaa ci la diggam ba di mat nag yëngu yooyu nag moom comme que jamonoy nawet nii rek gis nga yëngu yi am na yëngu bi muy yëngu nga xam ne yow da ngay ragal man moom ku noonu laa ragal ak yëngu nag yëngu moom dama koo ragal lool ragalu mu taw de waaw ay ngelaw ak yëpp ragalu ma ko waaye yëngu moom xam naa ne moom ñemee ma ko moom ndax daal wax dëgg yàlla saa yu yëngu rek man sama xel ca la muy dem mooy bis penc ak yi mel nii rek suñu borom di wax saa yu tollee ci yëngu yooyu rek sama xel loolu lay daj moo tax daal dama ko ragal lool te yëngu yi muy dënn yi gis ngeen jéey yi ñuy defit encore allahu akbar waaye nag moo tax saa yu taw rek dañuy jàng bismillahi rahmaani rahim di bàyyi xel yàlla suñu borom allahu akbar moo tax mu ne ko kon nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii lépp nag ma lay wax mu ne ko ak fàttalee képp la waaw ak fàttalee képp la waaye yemu ci de mu ne ko ak fàttalee la nag goo xam ne képp ku ma soob ma jël ko ma jël ko jubal ko mu jël yoon wa jëm si ci man seen borom subhanahu wa taala waaw te ca lay aw te du ko wàcc moo tax mu ne ko moom yàlla sunu borom di ko wax na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne lim la digal moom yàlla xam na ne li mu digaloon yonent bi ci sant ko mooy taxawal guddi ak bëccëg yi ma nga ca moo tax mu ne ko yow yonent bi sa boroom xam na ne dangay taxawal guddi yi waaw rawatina ñaareelu xaaju guddi ga
yaa ngi koy taxawal wala jàpp ñetteelu sulusu gudd ba waaw ñaareel ga wala ñetteel ga muy guddi ga waaw wala xaaj ba waaw wala ba sax mu ne ko beneen xaaj ba sax yaa ngi koy taxawal waaw nga xam ne yonent bi lépp mi ngi koy def mi ngi taxaw ci njëlbeenu guddi gi mi ngi taxaw ci diggiteel guddi li mi ngi taxaw ci xaaju guddi gi waaye mi ngi taxaw it ci jamonoy njël mi ngi taxaw ci jamonoy fajari mi ngi taxaw ci bu suba di jot sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ne ko loolu ne ba mu la ko digalee nga digal ko saw ñooñ mu ne ko loolu nag yow yaa ngi ko def waaye defoo ko yow dong de yaa ngi ko ànd ak sa mbooloo nag waaw mbooloo ma nga xam ne ñoom nga àndal te ñu ànd ak yow doon mbooloo moo xam ne ñoom ñu la déggal lañ ñu la gëm lañ mel ne saxaabaam yi Abubakar Omar Ousmane ak mboolem ña nga xam ne Seydina Ali ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp dañoo gëmoon yonent bi nag te yonent bi bi mu leen waxee lii ñoom it ñuy taxawal guddi yi di naafila comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di defee moo tax moo xamal ko ne ko yow yonent bi mboolem guddi yi ak bëccëg yi li ngeen ciy def lépp dañuy ñëwaat ci yàlla di ko rendre compte kon loolu jaam bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax mboolem lu nit def ci bëccëg bi bu bëccëg bi jeexee bëccëg bi na dem ba ci suñu borom ne ko diw doomi diw ak diw ak diw diw ak diw ak diw ak diw def nañ ci man nangam ak nangam ak nangam guddi saa yu demee bay jeex ñoom it guddi gi dana dem rendre compte yàlla suñu borom ah diw ak diw ak diw naafile nañ ci man diw ak diw ak diw def nañ jaamu gi ci man diw ak diw ak diw def nañ nangam diw ak diw ak diw def nañ nangam ak nangam waaw xam ne kon mbooleem guddi yi ak bëccëg yi dinañu dëkkaat ci suñu borom rendre ko compte waaw guddi yi ak bëccëg yi waaw dinañu nettali yàlla suñu borom mbooleem li nga xam ne lépp nit ñi def nañ ko ci ñoom bis bu set bëccëg bu jeex dem na ci suñu borom rendre ko compte guddi gu jot dem na ci suñu borom rendre ko compte loolu nag ni ngeen koy xamee mi ngi mel ne safaru tata yeeg borom tata yeeg ñooñu wala Dakar dem dikk yi saa yu xëy ñu jox leen bolok bu nu wàccee faaw ñu yóbbu bolok bi rendre compte ñu def visite xool ba xam lan ak lan ak lan ak lan ak lan am na lu faay ak amul lu faay nangam ak nangam allahu akbar moo tax mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa borom day xam na ne munoo leen a fanaanee julli guddi gépp xam na ne munoo leen ko moo tax nag mu sàkkal leen ci ay diggante maanaam ay diggante yuñ ci war di jàng ak yuñ ci war di julli léegi demee noonu moo tax mu ne ko nag looloo tax kon seen borom jéggal leen waaw xam ne munoo leen a fanaane guddi fu ngeen toll rek guddi yëpp ngeen koy naafile ndax bëccëg gi dañ cee kër-këri ba sonn kon guddi gi da ngay bëgg a dallu waaye nga jël ci donte ne benn juróomi minute la sax nga jaamu nga julli ko ci ñaari rakka sax ngir jaamoo ko sa borom dafa am solo yàlla xam na ne mënuñoo juddi yëpp mënuñu koo jaam yàlla moo tax mu ne ko xam na ne mënu juddi yëpp mënoo leen ko jël di ko julli di ko fanaanee naafila waaye moo tax yàlla seen borom jéggal leen li ci des yéene ji nga ci am rek moo tax yàlla day jël li ci des lépp defal la ko yoolu mu mel ne dangaa fanaanee naafila waaw moo tax mu ne de fanaanee julli waaye it ba noppi li ngeen bëgg a jàng ci alxuraan xam na ne mënoo leen ko moo tax mu ne jàng leen waaw ngeen jàng leen rek ci li ngeen xam ne moo jàppandi ci yéen waaw nag ginnaaw julli yaag yëpp yàlla jéggal na leen waaye jàng leen lu jàppandi ci yéen rek waaw ci téere borom bi subhaanahu wa taala muy alxuraan jàng leen rek lu jàppandi ci alxuraan ci yéen waaw ngeen def ko rek mu doon ak jaamu yàlla seen diggante ak seen borom moo tax mu ne ko ndax yàlla seen borom kat moom xam na ne nit ñi tolloowun ak wér-gu-yaram xam na ne nit ñi tolloowun dayoo moo tax mu ne yàlla seen borom nag moom xam na ne ci yéen saxaaba yi yonent bi ak yow yonent bi ak sa saxaaba yi yàlla seen borom xam na ne ci yéen am na ci ñoo xam ne am nañ yéene bëgg koo def waaye xam na ne nag ñoom wéruñu ndax dañoo wopp waaye am nañ yéene taxawe ko waaye yemu ci it waaye xam na ne am na ñoo xam ne it ci guddi gi ci la ñuy waajal ngir war a tukki ci weer yi am na ñoo xam ne ci weer yi lañ war a tukki ndax guddi gi day lëndëm ba jéggi dayoo ba duñ mën a dem waaye am na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi ba weer wi leer jamono ji weer wi leeree nag ñu topp leeraayu weer gi ngir mën a tukki ci barab ya nga xam ne ci lañ bëgg a tukki moo tax mu ne it xam ne it am na ci yeneen ñoo xam ne tawatuñ defuñ dara waaye nag dañoo nekk ci yoon ngir bëgg a tukki waaw ci weer wi ngir leeraayu weer gi mën leen a leeralal ban mën a dem ci barab yi ñu xam ne ci lañ jëm allahu akbar moo tax mu ne ko ne xam ne ñoo ñuy jug ci weer yi nit lañ ñoo xam ne dañoo jug ngir sàkku ji ngëneeli yàlla suñu borom waaw moom kat dañoo jug waaye jug lan moo ko sabab ngir sàkku ji ngëneeli yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñeneen ñi
ak ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañoo jug ngir dem di xare ji ci yoonu yàlla sunu borom ci yoonu yàlla ngir yaatal lislaam am na ñoo xam ne dañuy jug kon nga gis ne yow mi jug ngir wuti ji loo dundale ko sa njaboot sax loolu noonu yow koy sàkku ngëneelu yàlla nga allahu akbar moo tax mu ne loolu lépp nag bu amee kon jàng leen la jàppandi ci yéen kon nga xam ne kon sooy génn bu la neexee man ngay jàng rek ci alxuraan di jàng li nga xam ne moo jàppandi ci yow mu néew mu bari waaw waaye nag su ngeen di jàng it waaye it na ngeen cey dolli it te ngeen di taxawal julli waaw kon nga gis ne booy julli it mën nga xool rek la jàppandi ci yow mu néew mu bari mu gàtt nga taxawee comme ni ma ko waxee woon ci moo xam nga ne suma nasara moo xam nga ne mudda xamataani moo xam it nga tari ina axtaynaaka ndax bokk na ci saar yi gën a gàtt ci alxuraan kon loolu lépp dafay mat a bàyyi xel allahu akbar waaye nag bu leen te waaye nag na ngeen di farlu ci génne asaka waaw di jàng alxuraan baax na lool di julli ci guddi baax na lool waaye nag na ngeen ci génne àq yàlla ji muy di génne asaka kon àq yàlla la jumu moom ñu war koy génne di ko joxe kon nag asaka yi ngeen di génne na ngeen di lebal nag yàlla kon na ngeen di lebal yàlla bor waaw bor bu rafet loolu nag kon li nga ciy dégg mooy nga yor dara soxla ko lool waaye nga gis nit soxla ko nga jox ko rek te yàlla tax du asaka waaye nga jox ko maye te yàlla tax maanaam di joxe te yàlla tax paa ngay bàyyi xel rek ne man daal asaka gi daal la yàlla fu warlalu ci man asaka daal lu ma ko joxe jeex na dootuma dimbalee dootuma def dara déedéet yàlla moo tax mu bëgg ngeen di lebal yàlla bor nag mooy nga yor dara gis nit ñëw ci yow di sàkku joxe nga asaka ba noppi waaye am na ku ñëw ci yow am aajo di sàkku ci yow nga yëkkati jox ko te yàlla tax loolu day doon rafet ci sa digganteeg sa borom te loola dafa doon loo xam ne xéewal la ci jaam bi ci digganteem ak boromam ndax yàlla moom képp ku ko lebal bor bu la fayee rek nga rus de mu ne nag loolu lépp nag ci lan la leen jube mooy lépp nag waaw ngeen di jiital seen bopp ci aw yiw waaw lépp loo xam ne aw yiw la daal nga dox jëm ca loola waaw di jiital seen bopp ci aw yiw tey xirtal sa jëmm ci lépp loo xam ne lu baax la rek nga dox jëm ca loola allahu akbar waaw mu ne te lu baax loolu lépp nag ngeen di def doon ko lebal yàlla mu ne da ngeen ko fekk fa seen borom subhanahu wa taala waaw da ngeen ko fa fekk te yàlla sunu boroom waaw moom sunu boroom subhanahu wa taala te loolu it mooy li gën ci moom wala nga ne mooy li gën ci yéen ci ak fay gu leen yàlla di fay waaw yàlla kat soo ko lebalee ba mu lay fay nga dem fekk ko ca moom mu war laa fay yàlla kum bu la fayee ba jóor la ba noppi da ngay daal di rus waaw mu ne mooy li gën ci yéen wala nga ne mooy li gën ci moom ci ak pay waaw waaye mu ne loolu lépp na muy baax na mu ne bu leen ci yem de waaye na ngeen ca dolli nag di jéggalu waaw na ngeen ca dolli di jéggalu yàlla seen borom subhanahu wa taala ndax moom yàlla seen borom mooy jéggalaa kon bi waaw te moom mooy jéggalaa kon bi waaw ginnaaw ba ngeen di def lu baax yépp di jàng alxuraan ca la jàpp ni ci yéen di taxawal julli di tukki ngir am seen xeemanteef ak borom ak di dem ci tooli xare yi waaye it yemoo leen ci ngeen di joxe asaka waaye yemoo leen ci yéen ngeen di yëkkati seenu ñaq nag di ko joxe te yàlla rek tax ak di maye nit ñëw diis la aajoom nga faj ko wala nga taxawee na nga ca def te lépp nga def ko te yàlla doo nga tax bu la nit ki naroon na sant sax nga ne ko déedéet lii dama ko def te yàlla rek tax yàlla doo nga tax ma koy def te yàlla gis na ko yàlla ne lebal gii ngeen may lebal day na ngeen bàyyi xel ne danaa leen ko fay te yàlla ku mu fay rek nga rus mu ne nag yàlla nag ne lii li muy baax yépp it bu mu dañit nag ngeen di jéggalu kon jéggalu yàlla day lu rëy waaw nit boo da ngaa ñàkk wërsëg wala da ngay gis loo lijjanti du sotti loo bëgg mu jafe ku la dig war la del def istixfaar di jéggalu yàlla sa borom soo ko defee yàlla dana la wërsëgal ba nga géejal ni liggéey di sababi am alal nu ko raw moom la jéggalu yàlla di def nit ki mën a am alal te yemoo ci waaye day def ci yow xel mu dal day def ci yow dalu xel ku mat sëkk moo tax nag mu ne nag loola lépp nag la muy baax bu mu tax ngeen yem ca di doylu ne lii may def ci lu baax rek doy na waaye na ngeen ca dolli nag ngeen di jéggalu yàlla seen borom waaw di jéggalu yàlla seen borom waaye mu ne bu boobaa nag na ngeen xam ne jéggalu googu bu leen yàlla jaakaar na yàlla da leen di neenal ndax yàlla seen borom na ngeen xam ne ab jéggalaa kon la allahu akbar waaw
yàlla seen borom ab jéggalaa kon la nga mel ne daa loolu ndax est ce que nit mën na def tooñ gu rëy jàpp ne yàlla dana ko yàlla ne la da ab jéggalaa kon la nga ne ndax yàlla dana ma jéggal yàlla ne la danaa la jéggal ndeysaan ok alxuraan neex na alxuraan mooy gën gi ndàmb mooy dëggi ndàmb moo tax kon nañ ci góorgóorlu xam naa ne gudd na waaye nag alxuraan moo mel noonu soo ci wax moom doo bëgg a noppi waaw soo ci wax doo bëgg a noppi dañuy bëgg mu gàtt lool waaye daal léeg-léeg buñ ci wax duñ bëgg a noppi waaye daal di wax ne alxuraan a ngoog téere borom baa ngoog ne ma koy waxee rek mooy téere bi nga xam ne du sàppi du sàlli saa yoo xëyee muy gën di neex saa yoo koy gën a jox yitte di ci gën a gis ay kéemaan ak i kawteef yoo xam ne dañ ci gën di waaroo xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd waaye lu ci jub ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa di leen ñaanal laylatul xadr ak jàmm yàlla nañu yàlla nangul mbooleem luñ ci def ci lu baax yàlla nañu ko sunu borom nangul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf